état état day social. waaw état day social. état day social. social wàññiwul dara. du tax ñu ne la dangaa lekk xaalis bi du tax ñu ne la kii jënd leen xar yi nag fii ak dimanche parce que bari na ñu doon ànd ak yéen te amuñuy xar jënd leen xar yi jox leen ko te booy large nañu ay xeer ba sonn loolu ñoom. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum dama seetaan benn vidéo léegi gis ku ñuy wax père Bécaye Mbaye mu génn di wax naan président Diomaye ak Sonko nañu social jënd xar yi jox ko seen militants yi parce que président dafa war a social ñu di la xamal ni président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko ñun bi ñu leen di faluñu leen pour social faluñu leen pour ñuy jënd ay xar di ko joxe ndax bu fekkoon loolu dong ñu bàyyi woon gon ñi fi nekk ñun xar yi nga xamante si moom la ñuy tabaskee ñun ñoo koy jëndal suñu bopp mais pas président di ñu ko jëndal. Gis nga Sénégal dafa bëri ay mag yoo xam ne si dañoo naafiq man da ngay dem ba à la fin doo comprendre ba xam yow ci ban réew nga nekk ndax ay paa yoo xamante si ku gën a naafiq sa morom nga ni kii la ku gën a naafiq sa morom nga ni kii la yow Bécaye bi nga xamante si président Macky Sall mi ngi fi nekk loo wax ak loo doon jëf pour bañ président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye accéder au pouvoir def nga ko def nga loo mën sonn nga ci lu ne def nga ko te teewul suñu borom dogal na ñu ñëw nekk président du Sénégal gis nga réew amul réew mooy dem ci àdduna bi nga gis ñu naan la non président bi dafa social président falewuñu ko pour social xaarewuñu ko pour social président li ñu ko falee mooy li nga xamante si mooy alalu réew mi nga xamante si yow ci nga bokk man mii di wax ci laa bokk Massamba ci la bokk sama doom bi nga xamante si mi ngi door a juddu ay doomam ñoom ñëpp ci lañ bokk loolu lañ leen fale mais faluñu leen pour ay social ay jël xaalis di joxe ay maye fii xaalis maye xar maye loolu du réew ndax loolu képp ku ko ci defit nan nga ko mën a justifier parce que ki fi nekkoon muy xamante si mooy président Macky Sall ñi mu àndaloon daanaka ci loolu lañ doon dund rek ci loolu lañ doon dund ndax boo demee ba dégg koo xamante ni si dafa doon financer ay nit biñ ko laajee 40 milliards xaw ma 50 milliards xaw ma 53 milliards mu ni du ko financer ay nit ñi mu ko financer dee nañ ci géej gi léegi kooku fan ngay justifier xaalis bi nga xamante si moom lañ ko joxoon léegi parce que ñu ci bëree bëri ci loolu la ñuy sàccee xaalis li ñuy sàccee xaalis mooy dañuy toog ba mu neex leen boo leen laajee tey ji ñu ni non dañ ko defoon social mooy lan réew yi sérieux yëpp social amu fa ñun ñii li ñu leen falee mooy nañu defar réew mi wàññi dund gi ku feebar faju defar tali yi ñi nga xamante si ñi ngi ci ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpital yi ñu fexe ba nan lañ leen di taxawoo ba kenn ku ci nekk feebar boo mënti am ñu faj ko ba nga wér nga dellu ci sa njaboot wàññi dund gi defar dëkk bi ñun loolu lañ leen fale mais falewuñu leen pour ay social ay yu kenn xamul yéen nag da ngeen a naafiq baaxul te nit du naafiq Sénégal man li ma jaaxal li ma metti ci Sénégal mooy mag ñi man à chaque fois damay poser la question li nga xamante si gone yi ñoo ko waroon def mag yi di leen artu wala di leen teg ci raay ay mag yi jëmm ñoo koy def ay mag ñooy génn di def yi fi naafiq di wax waxinu naafiq di jëf-jëfinu naafiq da ngay dem ba à la fin yow doo comprendre ba xam réew mi yow ban réew lañu nekk ba xam yow ci ban réew lañu nekk parce que paa yi ñoom dara ñoru leen dudul seen poos fi mu toll nii waxewul pour militants yi de waxul pour ñi nga xamante si ñoo doon xeex di waa Pastef di day wax ngir poosam a ko tax di wax nii yéen xamu leen paa yi poosam a tax muy nekk nii di wax mais waxulul kenn poosam a tax muy wax nii fi mu toll nii bu nu génnoon def social dana ci jéem a buruxlu ba jéem a am lu mu ci lekk moo tax muy wax nii paa yi nii lañ fas yéene dëkk dundee seen àdduna bépp dañ koo bëgg a dund ci woyaan ci tagg nit ci raayal nit ginnaawam pour mën a am dara loolu moo fi jeex loolu la ñuy wax toog muy dox
président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye falu ñu leen ngir loolu ñoom ñoo la gën a xam li xew Sénégal loolu lañ fi bëggoon loolu lañ fi bëgg a jëlee léegi nag bu fekkee li fi amoon moom moo fas yéene continuer gon jar woon ñu fi jëlee président Macky Sall gon ñu bàyyi ko fi mu continuer di gouverner parce que li mu doon gouverner yéen la arrangé mais ñun population bi ñun arrangé wuñu ci benn côté ndax tey jii yow bu tabaski daan jot dañ lay jox ay xar nga yóbbu sa kër jox yëkkati enveloppe jox lool yow loolu moo la arrangé woon ñun nag loolu arrangé wuñu xam nga lan moo ñu arrangé ñun réew mi dañoo bëgg mu tege ci yoon te tege ci yoon bi mooy faaw kenn ku ci nekk nga dem liggéeyi nga dem wut loo ñaqali sa bopp am ko jëndal sa bopp xar réew mi dox lépp di dox ba nga xamante si kenn du taxaw di may kenn xar kenn du taxaw di jëndal kenn xar parce que ki nga xam ne yaa ngi koy jëndal xar su sañoon moom moo koy jëndal boppam ñàkk lu mu ko jëndee moo tax muy tàllal loxoom pour nga dimbali ko jox ko mu jënd xar kon yéen ñi nga xamante si yéen ci loolu ngeen di dund moo tax à chaque fois da ngeen di jéem a défendre loolu pour bëgg seeni poos di duuf pour bëgg ñu leen di defal ñu leen di kii ñun nag loolu taxu ñoo jug ñii loolu taxu leen jug su ma sañoon nguur gi gannaaw ba coow ak li fi xew lépp mosoo cee dugal sa làmmiñ daanaka ci ñu ko doon xeex ci nga bokk subaak ngoon guddeeg bëccëg yaa ngi ci doon xeex pour bañ ñu accéder au pouvoir di ci wax ju ñaaw lu ne nga wax ko ci yàgg say mbokki paa yooyu nga xamante si ay ñoom président dafa war di rey di tëj président dafa war a gëmmal dóor président nangam ak nangam yooyu yëpp yéen a ko fi doon wax yéen a fi doon wax loolu lépp. Naby Vision pour bëgg lu neex Macky Sall tey jii ñiy accéder au pouvoir nga bëgg a taxaw fii di seytaane di naafiq naan noo ñi ko doon xeexal ñun ñi nga xam ne ñoo doon xeex démb ak tey soxlawuñu xar ñun lan lañ soxla mooy na réew mi dox. nañ wàññi dund gi te gis nga dund gi commencé nañ koo wàññi bi ñu ko commencé wàññi yéen ñëpp ku ci nekk ñi nga xam ne si mooy patron de presse yeeg ce genre gi génn nañ nekk ci télé yi di wat yi di wax di sonal population Sénégal ñii ñun ñoo leen faral te ñun ñi li tax ñu fal leen xam nañu ko ñoom it li tax ñu fal leen xam nañ ko ndax ña nga cay dox suba ak ngoon guddi ak bëccëg ñi ngi dox ci suñuy bëgg-bëgg yéen ñi nga xamante si nag yéen a fi nekkoon démb ak bërki démb nga xamante si seeni intérêt dong moo leen ñor yéen a fiy génn di wax di sonal population bi ñun soxlawuñu ku ñu jëndal xar yow soo bëggee loo jëndee xar demal nga wuti ko ñi nga xamante si ñoo fi génn it naan président Ousmane Sonko da leen a jëndal xar man loolu gëmuma ko ndax lu tax gëmuma ko mooy président Ousmane Sonko du xeex li fi newoon ba pare bëgg ñëw di fi tegaat li fi newoon xëy na nag am na ci ñoo xamante si ay nit la ñoo xam ne dañuy jënd ay xar di ko joxe ci turu si président Ousmane Sonko loolu d'accord naa kenn ku ci nekk am nga droit xool nit ki nga bëgg ko nga ne man de dama xar mi de maa la ko jox ci turu président Ousmane Sonko ndax président Ousmane Sonko gis nañ ni bëgg nga ko yaa ngi xeex yaa ngi nangam ñu yëkkati xar jox la ko parce que président Ousmane Sonko bu fekkoon day joxe xar ñi mu ko war a jox 6 millions yi nga xamante si ñoo ko wateel ñëpp la war a jox xar 6 millions de xar fu mu koy joxee moo tax du jox kii di bàyyi kii te ñëpp a xeex am na ci koo xamante si mi ngi wàcc ci tali bi yor xeeram di sànni am na koo xamante si téléphone am la yor nekk ci këram subaak ngoon lu xew mu génn kaas am na koo xamante si mi ngi toog yor kurusam di ñaan pour projet bi aboutir am na ci koo xam ne mi ngi yëkkati alalam di ko ci def am na koo xamante si moom mi ngi toog xol bu naqari la am ngir li ñu doon teg président Ousmane Sonko ñooñu ñëpp mun leen a jox xar Bécaye Mbaye bàyyil naafiq yéen bàyyi leen naafiq te ngeen dem wuti ju leneen lu ngeen def te ngeen xam ne réew mi day tegu ci yoon ñun jeunesse bi ñoo ko xeexoon te incha allah ñooy protéger projet bi ba mu egg ca kaw fa nga xamante si fa lañ bëgg mu dem fa bàyyi leen naafiq baaxul ngir yàlla ak yonent bi jërë ngeen jëf